نهنئ به ونرحب به ونستعفيه على وحده الذي قد أقصناها نستعفيه على ذلك. أما بعض بكي gannaaw ba ñu sante yàlla di julli si yonent bi sallallahu alayhi wa sallam di jiital si nuyoo bi sëriñ bi nga xamante ni mu ngi teew ànd ak ñun si jotaay bi ñu koy jiital si nuyoo bi ngir rek wane taalibe yi ne ñoom ñu ngi gën a góorgóorlu waaye loolu itam gën a ñaax taalibe yi ba tax ñu gën a góorgóorlu ak li nga xamante ni sëriñ bi mu ngi koy def ci ñoom. kon kuñ si ànd ak si waxtaanoo mooy Seydina Omar Diouf bu paree dina si ànd ak Mouhamed Khady Niang bu paree dina si ànd ak Cheikh Baye Wilane yow mi nga xamante ni mu ngi toog ànd ak ñun dinañ ànd ak moom ci waxtaan boobu bu paree ñu jox sëriñ si mu waxtaan kon ñu ngi leen bëgg a tëralee programme bi lu si jub nag ñu xam ne ci yàlla la lu ci dëng ngeen xam ne ci ñun ñii taxawee ko la di wax ne ñu ñaan yàlla commencé ko si bismillah rahmaan rahim terminé ko ci alhamdulilah rabbil alamin kon li ñu def dara rek lu mooy jox ki nga xamante ni mooy Mouhamed Mbaye bu fekkee moom fii mu jógee si. na ñëw si kanam na ñëw foofu. fii. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والنجم إذا ما ضل صاحبكم وما غوى وما ينطق عن الهوى إن هو إلا وحي يوحى علمه شديد القوى أفرأيت